알릴라라. 아, 자. 아이죠. 업자. 업자. 모두. 아이자 메시바 구자 사리.
ay lañ leen di xelantoo 10 millions ku ko ku ci bëgg na nga ñëw sama kër ñu may leen ko. Jigéen yi gox yu bees man maa leen di tontul namuñu loolu. Ay jigéen yu gëm seen bopp lañu. Gannaaw bi nga xamante ne nii leader yi lu ñu war a def ci lekkati koñ yi def nañ ko, lu ñu war a def ci sirili koñ yi def nañ ko. Dañoo nekk ci phase boo xamante ne nii liggéey lañu bëgg autonomisation des femmes. Ñu war leen a formaliser mooy lan wutal leen ay këyit. Ñu war leen a former ci nu ñuy yore loo bëgg a def muy commerce muy nu mu mën di doon. War leen a former pour ñu mën a defar ay produits locaux ba pare war leen a financer ay financement yu am solo ñu dem liggéey. Jigéenu gox yu bees namuñu dara. Ku ñuy woo ci financement pour détourner say voix amul fii. Te jigéen ñi nag ñooy fal te au soir dañoo fas yéenee fal monsieur Mégéye Boy maire de Xombol mu changer Xombol joxe financement yi teg ñu ci raay ndax képp koo xamante ne corps de métier nga fii ci Xombol Mégéye Boy fekk na la fa nga nekk jox la outil boo liggéeyee ne la ay ca nga war a liggéey yóbbu ci sa njaboot. Ñii dañoo jóg pour suqali jigéen. Damay faral di wax ne ku suqali jigéen suqali nga kër, ku suqali kër suqali nga quartier, ku suqali quartier suqali nga dëkk. Kon ñun dañoo jóg pour jigéen ñi suqaliku, njaboot gi suqaliku, ñëpp gis ci seen bopp. Kon le 23 insha allah fajar teel te duggi leen le samedi dimanche ngeen xëy voté ji ba ñëw soog a ñëw togg añ yi insha allah balaa 16h ñu won leen ne leen doole doxul jàmm te duñ seen morom. Le foulard yi naaw aca borom ndaame loo googu Babacar Pape mii bi mu fi nekkee maire fexe woon na ba dégg député loolu personnalité moo koy gëxel. Dama ne ngeen déglu bu baax fii ci sunu kanam maire bi fi nekk muy commettralu ngeen sarax fexe na ba ñu nomme ko ambassadeur itinéraire. Fii sunu Tiamagne di Ndangalma maire bi fa nekk fexe na ba ñu nomme ko ministre. Fii ci sunu ginnaaw di Touba Toul maire bi fi nekk fexe na ba ñu nomme ko haut conseiller des collectivités territoriales. Sunu Ndidior di Thiénaba maire bi fi nekk dañ ko nomme haut conseiller des collectivités territoriales. Boo jógee foofu Ngoundiane maire bi nomme nañ ko fii directeur général. Boo jógee foofu dem Tasset maire bi nomme nañ ko ministre. Boo jógee foofu Tasset maire bi directeur général lañ ko nomme. Noto maire bi nomme nañ ko ministre. Boo demee Fandène maire bi nomme nañ ko ministre. Boo demee Kër Moussa maire bi nomme nañ ko haut conseiller des collectivités territoriales. Boo demee Kayar maire ba nomme nañ ko élu nañ ko député. May laaj maire Xombal bii lan lañ ko nomme. Maire Xombal bii dañ ko def meilleur comédien des maires du Sénégal. Noonu la mbir mi demee. Looloo tax ñu yàpp waa Xombal waaye kii fi nekk nii ne mooy candidat bi dafa jël Xombal yépp pour ñu bootu ci ginnaaw Ngoundiane. Est ce que yéen di ngeen nangu loolu? Kon mobilisation bu toll nii bu amee kër mu kon muy koñ boo xam ne ni ñëpp dañoo takk doon benn fas yéenee jàppale gox yu bees defe naa du ñu jaaxal.
damay laaj lu dess ci biir kër yi kër mo kodd damay laaj lu nekkone feulé dara li boko génné kër mo kodd ci ay kilifa li nga génné ko ay responsable li nga génné ko ci ay jigen ñëla nga génné ko ci jëng lan mo dess ci benen bor bi doon woté le 23 rek inshallah ca ngor lu balen mais pour le moment nañu demanté ñom ci li nga xamanteni loñu def pari de la mobilisation jusqu'au 23 amul tejj tank kon li yeen def dafa rafet keur ma kodd doon na quartier bi nga xamanteni depuis koor ga je crois que je suis entré dans 99% des maisons de keur ma kodd 99, damay baña wax 100%, mais je suis entré dans 99% des maisons de Keur Mokodo, accompagné à l'origine par les membres du mouvement à l'appel de Khongol, aujourd'hui mué en Gorlubès, avec tous les autres membres de la coalition qui ont rejoint. Nous tous les deux, nous sommes tous les deux. Nous sommes tous les deux. Proximité, nous sommes tous les deux, nous sommes tous les deux. Politique. Chacun sa fonte ñom xam li ñuy dund jëm ci indi solution ci li nga mën tay li nga mënul nga renvoyer ko bëgg jël dëkk bi ñu agalé ko loolu lañ doon dox depuis koor gek légui ci biir keur ma koor kon pari de la mobilisation histoire moko révélé doxalin moko révélé histoire mo wone ni keur ma koor la xombal ñu dul doxalin mo wone ni jégué nit ñi boko défé inshallah la woté ñu wër bravo les membres du comité électoral de keur ma koor dama ne won dem wa flex wala reflex ak wa topando flex ñoo fi nek bo defé li ñu def les jeunes de la coalition Gorlubès ont initié une marche du changement le jour de l'ouverture de la campagne électorale tay ñom ñu né dañuy organiser une marche nek leen ci rek dans l'innovation dañ leen di topando rek kula topando top na sa ginaaw jitu nga ko ba pare sa ginaaw rek ni seen inshallah jusqu'au 23 duñ leen bayyi ben yoon ku fi wote ay mo xam ci dekk bi nga bok mo xam da nga fe jaaroon mo xam da nga dem ñewaat mo xam dañ la wote walu nga ñew di walu sa candidat nga xass wax wala lu ñaaw jëmele ko ci doomu xombo ci gew rek lay del suwat dekk bi dekk setu la boko doré mu dor la bo xatché mu xatch boko wone ginaaw mu won la ginaaw xombol deku setu la ku xatch mu xatch boko doré mu dor la boko wone ginaaw mu won la ginaaw jakar lol ak mom rek motax kep ku ñew di fi indi ay yaw lay delu ci war wa 8 ans nak né nañ dañuy woté secours ñepp mi koj na ko ci nek ñu jaxlé won ci li ñuy def coalition Gorlubès tek ben rythme de mobilisation et de démonstration bo xamné ñom ñepp dañ leen jaxlé kenn ku ci nek yaangi woté secours wala kula walu juggé fenen seul la coalition Gorlubès est restée unie avec ses leaders ici parce que doolé ji yeen la té yeen yeen ñu jox doolé ji woté wuñu ko kenn walu ay way walu ay ko may walu Merci.